أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم bandiraɓe sehlaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mi salmini on goto foof inno yettode mi juurima on miɗo ñagono jaam e kisale moƴƴore Allah woni monno gonɗon ɗen goni ɗon machallah jafoɗomi noon ɗemgal jolfal ngal narmi haalde e juste rek pour wadde alerte wawde laydu directement mo ganduɗa hoore ma ko woni Cheikh Niang. Cheikh gis nañ vidéo bi nga vidéo waaw premièrement amoo autorisation vidéo nit sans nga tàggu. Deuxièmement yaa ngi vidéo ni mu ne la bàyyil li ngay def. Troisièmement nee na la soo ma dugalee TikTok di nga dee. loolu wax nag du hasard bu la leeree leer yàlla ne vidéo bi duñ ko bàyyee noonu na la leer ne comme nim la leere ne di nga dee na la leeree noonu vidéo bi duñ ko bàyyee noonu lépp lu mu jar dinañ ko def. parce que su doon sa ndey doo ko vidéo sans son autorisation bu doon sa ndey bu la nee bàyyi ma di nga ko bàyyi doo ko jël vidéo ko sans autorisation publier vidéo bi ba tey partout dans le monde foo mën a tourner yaa ngi gis vidéo bi ndax yow da ngay yabaate nag dégg nga ñun alhamdulilah ñun nag lañ am ñun Haalpulaar yi nag lañ am amuñu lu dul nag. lu dul moom sax bëgguñ ko alal buñ mën a am ba di ko tiitaroo nag la te pourtant jeexaluñ dara lu nit yor nañ lu ko ëpp dégg nga mais nag li tax nga def lii mooy minimiser nit ak xeeb bi nga ñu xeeb nañ la won ne nag ñun xeebuwuñ ñun ay nit yu honnête lañ ay nit ñu correct lañ ay nit ñoo xamante ne loo dàq ci àdduna rek boo ñëwee ci ñun di nga ko fekk. bu dee rafet ci pël la fekk baax bu dee xees ci pël la fekk baax bu dee yaru ci pël la fekk baax dégg nga bu dee yiw ci pël la fekk baax wali yàlla bu fi nekk boo koy topp Haalpulaar la ak ku mën a doon kon ñun xeebuwuñ ba nga ñuy xeeb yow simple Cheikh yow li ñu lay wax nag jël ko dugal ko sa biir bopp bi vidéo bi dina la coûter cher di nga rëccu lan moo taxoon nga koy vidéo di ko dugal sans son autorisation mi ɗon doon ɓiɓɓe fulɓe onon fof mbaɗe partage vidéo kala ko neɗɗo wawi waɗ himo hen inchallahu rabbi ɗum tenen en gaccata ɗum hene yawta saabu leñol ngol yimɓe jawoto ngol te ɗo tenen ko kon jeɗon toksoñ ɓe ndewat ha ɓe yawo leñol ngol won jawol assalamu aleykum wa rahmatullah.